dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV cant ak ngërëm ñenn leen si topp bi ngeen di topp seen bi ñu daal di dikk li gën a fës si xibaar yi nekk actualité nag di def buzz. mën nañ ne photo ki nga xam ne nag moo di Pape Djibril Fall moom Pape Djibril Fall mi nga xam ne nag candidat la si élection présidentielle 2024 yi nga xam ne nag si la ñu jëm. benn photo boo xam ne daal gis nañu ab paa bu màgget daal di koy yore ndeysaan moom Pape Djibril Fall nag lu ne mel ba mu amee daf ko daal di def statut ginnaaw si loolu nag si la ñu bari surtout les patriotes nag di xam ne que ne boobee photo nag dañ ko montage moom mi di Pape Djibril Fall dafa def li nga xam ne moo di plagiat paa bi photo président Ousmane Sonko la si yëkkati woon waaye dañ koo def li nga xam ne moo di montage. lu ni mel ba mu amee sax ñu bari nag ñu ngay génnaat di génne ay photo yoo xam ne ay paa la ñu ànd ak kii di Pape Djibril Fall di wane na daal paa yi moom kii di Pape Djibril Fall la ñu topp waaye topp ñu kii di président Ousmane Sonko mu nekk nag challenge boo xam ne jamono bii ma ngay lëmbee réseaux sociaux yi foo toll nag di gis lu ni mel mu nekk nag loo xam ne daal mu ngi noonu comme yooyee image kii di Pape Djibril Fall nag daal di koy statut ndekete paa bi photo président Ousmane Sonko la yëkkati woon. mu nekk nag mbir moo xam ne daal dinay doy waar lool nag jamono bii di def ba si réseaux sociaux yi